benn waaye ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga dénk ma maa bëgg nga dénk ma loo xam ne dinaa ko mën a jariñoo dina ma amal njariñ yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam bul mer wala taxdab bul mer maanaam na ngay éviter da nga moytu lépp loo xam ne dalay jural mer la yàlla na to ba nga mer tamit nag lépp luy tax nga def naka sa dul noonu ci sam ci boo meree nanga ko moytu mer mënul ñàkk ci doomu aadama waaye kon boo meree lépp loo xam ne mën naa wax waral nga def jéeye wala nga def naka sa dul noonu nanga ko moytu boo meree waa ji répété ko yoon ne ko dénk ma moom ba léegi pour moom dénk ko ba léegi pour moom wax gu ko lim soxla yéen bi nag bul mer maanaam it wéeru suut ak moom ci baat boobu bul mer wéeru suut ak moom baat boobu ndax baat boobu xam ne lépp nit bu fexee ba gaawuta mer te it bu meree dana maîtriser boppam ba du def loo xam ne bu mer mu jëfee dina ko tëcc kooku de ku moom boppam la kooku de ku mën a nekk ci àdduna lay doon incha allahu taala